seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis application TapTap Send mooy solution bi lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis frais fixe yi €2 dong la fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France Italie Espagne Allemagne Hollande Belgique tëdd ci seen canapé jël seen téléphone ak application TapTap Send yónnee leen xaalis bi ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. yaay booy waa njaay kaay jànge jotaat na sekk néegi mbaaw meng yoo fi géej yu doon ma samba de waaw ey tàggu na sama yaay man tàggu na sama baay nee nañ ma wayal nit ku baax di ñàkk. salaamaaleykum yéen mbokki waa diaspora bi salaamaaleykum yéen mbokki sénégalais yi ñu ngi leen nuyu ku ci nekk turam ak santam yéen a ngi seen émission bi nga xam ni moom lañ leen tàmm di àndil muy xattar bi di wax ci làmb ñu koy defee saa su ne ci seen bi nga xam ni mooy seenu Général Multimédia ci YouTube bi ngeen àndi seeg seen frère seen xarit seen doomu ndey le chroniqueur Mbaye Toldo ku ne xam na ni tey ci jamono ji sénégalais boo gis tey bi waxtaan ci làmb actuellement événement bi ñu génn la mooy diggante rëg-rëg ak guy gi mu nekkoon bis boo xam ni daanaka sénégalais yëpp dañ ko doon xaar waxtaan yi bari woon lool combat bi bari woon débat trop ci Instagram yi ci TikTok yi ci Facebook yi YouTube bi foo mënti dem grand place yi gars yi dañ ko doon naanee attaaya di ko wéttalikoo parce que combat loon boo xamante si nii c'était le combat de tous les dangers ndax mbër bu mësul daanu la woon ci arène ak mbër boo xamante si nii dafa mën a këpp yalwaan waxtaan bi nag yombul woon ndax ñii dañuy jox fii favori guy gi ñii dañuy jox fële rëg-rëg favori waxtaan nañ ko suñu émission YouTube bi man dama leen ni woon combat bi mën nañ ci joxe favori ñetti yoon yu bokkul ndax su ma nee mën nañ ci joxe favori ñetti yoon yu bokkul dafa am fu ma ko teg bi ñuy wax dama leen ni man tey dafa am benn favori boo xam ni dama koy jox guy gi ñu ne ma lu tax ma ni leen guy gi dafa am favori ci làmb ji ci biir géew bi ci palmarèsu làmb guy gi daf ci nekkoon favori avant combat li tax mooy guy gi bi mu bëree ak rëg-rëg ba pare lay soog a def 23 combats mais avant muy bëree ak rëg-rëg dafa def 22 combats 22 combats yi guy gi daf ci am 15 victoires am ci 7 défaites mais pour wax la rek li tax guy gi nekkoon favori ci côté palmarès ci côté maanaam géew biir làmb boo xoolee maanaam ay 6 derniers combats wu guy gi ñi mu bëreel da ngay lim Zos lim Tapha Tine lim Ama Baldé lim Boy Niang lim Siteu ay Ama Neex ay ñoom Mbaye Diouf ñooñu tey boo leen limee rek waxuma la ak ñi ne ci suuf rëg-rëg bëreegul ak ñooñu te ñooñu ñëpp ay mbër lañ yoo xam ne tey daanaka mën nga ni Zos rek nga ciy xaw a génne waaye ñi ci des ñëpp dégg nañ daale ndax Tapha Tine mi ngi ci VIP yi Ama Baldé mi ngi seen biir Boy Niang mi ngi seen biir tey ay combat la yoo xam ne combat soxla yoo xam ne bëre na ko mais ku ne fàttaliku ne combat guy gi ak Ama Baldé ni mu demee woon ca 2012 ak yeneen combat yoo xam ne guy gi jot na koy def fii ci làmb ji daan fi Siteu yàggul dara muy le phénomène de Lamsar mais soo ko joxee favori ci côté palmarèsam nit ki mën nañ ñi la noonoo am na ñoo xam duñ mën a d'accord waaw da nga leen koy nangul ñoom tamit parce que li tax nga leen koy nangul mooy làmb dafa doy waar damay faral di wax ni ku la ni maa xam làmb nee ko baal ba dimanche mais boo ñëwee ci rëg-rëg ci palmarèsam ci làmb tey bu ko nit ki joxee guy gi da nga ko koy nangul parce que rëg-rëg boo ñëwee tey ci palmarèsam ci làmb avant muy bëree ak guy gi rëg-rëg dafa nekkoon ci 15 combats def 14 victoires waaye boo ñëwee moom tamit rëg-rëg ci ay dernier combat yu mujj da nga ciy lim Gris 2 lim ci Elton lim ci Jordan lim ci Bébé Saloum donc ñooñu ngay gën a ràññee donc kii bu defee plus de combat ëppi victoire bëri combat yi mag kon donc da ngay jox guy gi avant combat favori ci palmarèsu làmb parce que moo gën a riche palmarès mais yeneen ñaari côté yi ngay jox rëg-rëg favori yi nga xam ne man dama ko joxoon rëg-rëg mooy dama ni làmb dafay favoriser léegi-léegi xale làmb dafay favoriser xale
te bu ñu xoolee ci wàllu âge ak ci forme ak ci dooley ndaw mën nga jàpp ni Reug Reug mii kat dafay daan te liy waral ngay jàpp Reug Reug dafay daan du lenn gëm na li muy def am na doole fonk na entraînement te xale la donc mën nga jox Reug Reug favori ci âge am ci ni muy bëree mais tamit boo ñëwee ci biir bëre bi da ngay joxaat Reug Reug favori du question que ni Gouye Gui mënul bëree mais boo xoolee Reug Reug li mu wane ci bëre yu sew li mu daan ci ay jël yoo xam ni ay maanaam spectaculaire peut-être boo ñëwee ci lutte simple ak yeneen bëre boobu lañ gën a gis que Gouye Gui li mu bëre parce que Gouye Gui tey am na bëre mais loo ko mënti waxal yenn lañ ko gën a xamee mais Reug Reug dina daw sol Reug Reug dina daw plaqué Reug Reug dina dóor tànk Reug Reug dina fàq dina wéyale parce que ci lutte simple la génnee donc kii dafay nekk favori 2 fois fii mais Gouye Gui dafay am favori ci benn côté bi fële mu nekkoon combat bu doy waar cooli bi mu ci baree nag lu dégg nañ ko ci ñaari staff yi ba barki démb rek maa ngi jël staffu Gouye Gui ñenn ñi ci Instagram bi ñu wax ci ay wax yu doy waar ay révélation yoo xam ne avant combat bi neexoon na trop ñu leen ciy remercier bu leen neexoon duñ ñëw waxtaan ak ñun mais combat bi jàll na tey li ñuy njëkk a def mooy dama bëgg ñu dellu ñoo ngi Italie waaye dañuy dellu Sénégal dem stade Arène Nationale ñu xooli tuusu ñaari mbër yi ñu soog a ñëwaat ci waxtaan bi jinne cameraman yi may leen ma tuusu Reug Reug ak tuusu Gouye Gui ñu dund ambiance. waaw mbokk yi kon ñëwaat nañu ginnaaw bi ngeen seetaanee tuusu Gouye Gui seetaan tuusu Reug Reug xam naa ni seen yaram yi daw na ndax tuus yi neex na macha allah mais li ñu gën a impressionné mooy tuusu Reug Reug gis ngeen ambiance bi cosaanu séeréer dekki na waaye fecc mbëru simple dekki na mais feccu séeréer it dekki na bàkku dañuy bëgg mbër buy tuus di bàkku amateur biy toog di ko yëg ci yaramam muy neex mu def ci tamit benn rendre hommage boo xam dañ koy bëgg ci gox tey gis nañ mu ànd ak Khadim Ndiaye gis nañ ko mu ànd ak Issa Pouye gis nañ ko mu ànd ak kii Ousmane Diop ñoom ñëpp mu ñëw ànd ak ñoom ku ci nekk mu tuus ak yow rendre la hommage loolu tey ñun waa amateuru làmb dañ koy rafetlu
mais tamit tuusu guy gi ku nekk gis na ko moom it mu gëmoon boppam donc ci jour bi gëm boppam lool ñëw ànd ak ngay lum ñoom Eumeu Sène junior ànd ak waa Ikrim ñëw fecc fa fecc bu neex moom it ndax jàppoon na ni moom bis bi mais daal boo seetaanee tuus bi boo dee amateur tey di nga gën a sentir que ni Reug Reug mi ngi ci làmb ji guy gi nag dafa ñëw serein waaye fecc na bi fecc jotee waaye fecc bi am na benn taxawaay bu yàgg loolu yëpp nag ay jàngat la yoo xam ni amateur dañ ciy bàyyi xel waaye nee naa la jotewul ak dara làmb ndax Eumeu Sène bu leen fàtte ni keroog moom Modou Lo la mu tuus dootu ko tuus ca làmb te gis nga làmb ja ba mu ñëwee nu mu demee kon man du ma basé wu ci tuusu mbër mais dinaa impressionné wu ci tuusu mbër donc ginnaaw jóge nañ ci tuus bi damay bëgg ñu ñëw directement ci combat bi mais balaa ñuy ñëw ci combat bi amateurs yi am na lu ñu waxoon ci combat bi ñu ci bari man dama ni woon Reug Reug comme bëre la mën man pour man ma sañoon dafay favoriser bëre bi mais bu mu focaliser ci xeex bi de trop parce que ñu bari dañ ni guy gi dafay këpp yalwaan guy gi dafay këpp yalwaan ñu bari naan la attention donc boo jëmee ci bis boo xam ni tey ñëpp dañ naan attention bu ñëw focaliser ci xeex bi trop mën ngaa xeex rek pour am buntu waaye bul focaliser ñëw di xeex ñaari loxo wala nga ñëw bëgg ko humilier boo ko bëggee humilier mën nga am ñu la bett guy gi lan moo ko waroon ñu bari loolu lañ waxoon mooy balaa muy dóor na jàpp ba noppi ñu bari lañ waxoon dañ ñu guy gi na dee na teey na déglu na bàyyi combat bi Reug Reug moom it bi ñëwee ci combat bi gis nañ ni mu doxalee gis nañ ni Reug Reug doxalee donc dama bëgg ñu dem ci combat bi seetaan combat bi ba jël bi am ñu soog a ñëwaat nag dokkati ko jël bi sama jinne cameraman may leen ma combat Reug Reug guy gi. Reug Reug ay dox ci kawam guy gi Reug Reug lan moo nar a xew Reug Reug doon na guy gi Reug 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 ci tànk yi la jëm wala déet guy gi Reug Reug guy gi day xeex wala déet jàppante nañ baaraam lu nar a xew ñu ngi jaayante doole guy gi door na guy gi door na guy gi Reug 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 door na mbaa door mu daanu du am mbaa du yoo nar a xeex ñoom ñaari xale yi Reug Reug door na Reug Reug door na Reug Reug door na guy gi jàpp na Reug Reug jàpp na Reug Reug jàpp na Reug Reug jàpp na sol na ko da koo nar a plaqué wala déet guy gee ngi génne loxo bi guy gee ngi door ci suuf guy gee ngi door Reug Reug caxabal na ko daan na ko Reug Reug daan na guy gi Reug Reug daan na guy gi. waaw mbokk yi ginnaaw bi ngeen gisee combat boobu nga xam ne mooy Reug Reug guy gi ba pare gis ngeen la ca am Reug Reug daan na guy gi jël bu amul benn werante li amateur di faral di wax doole doxul jàmm waaye loo gis lu ne bu jeexee faaw ñu def ci jàngat du critique mais jàngat leçon la boo xam ni nit ki da ciy bàyyi xel pour lu koy jëmale kanam waaye amateur bi nga xamante si dafay wax xalaatam yaakaar naa kiy maîtriser mbir mi moom it bokk na ci nga xam ne maîtriser lu muy def waaye sport moo mel noonu guy gi dafay am point faible am point fort Reug Reug dafay am point faible am point fort il faut ñuy accepter loolu ci làmb parce que sport boo dem dañ koy analyser toj yax bi tey boo ñëwee ci tubaab yi équipe mën na dox loolu mais tey équipe bi ñëw doxul ñu ne fan moo doxul ñu ne équipe bi dafa faible ci latéral bi wala équipe bi attaquant yi ñoo marchul loolu ça ne veut pas dire que ni équipe bi baaxul mais équipe bi dafa war a bàyyi xel ni match bi tey fii la ñàkkee Reug Reug à chaque fois dañuy gis combat am ni muy doxee donc instant bii ni lu ëpp ci moom gars yi li ñuy gis mooy ay victoire am mais am na ay failles guy gi ñàkk na mais am na yeneen combat yu mu ñàkk man nag dafa am lu ma waxoon dama waxoon ni man guy gi li ma jàpp sama xalaat bu gàtt mooy dafa am faiblesse ci côté droite am guy gi dafa am faiblesse faayam mi ngi ci côté droite bi tànk droite bi fa la faayam nekk loolu nag dama bëgg ñu décortiquer ko bu baax a baax ñu xool combat bu baax a baax bu ngeen xoolee fii arbitre bi dafa sifflé bi mu sifflé ñoom ñaar ku ci nekk taxaw nga jël sa place sa position donc kenn nangul dem bëre sa morom mais arbitre bi mu leen woowaatee pour ñu ñëw bëre si bu ngeen xoolee guy gi amoon na avertissement première ñu joxaat ko benn avertissement ñoom ñaar ñëpp ñu taxaw mais foofu dañuy saluer geste bi Reug Reug def parce que tey guy gi rawee na ko benn avant benn nu mu tudd avertissement moom mi ngi ci benn kee mi ngi ci ñaar bu ko neexoon mu samp foofu mais dafa dox jëm ci kawam bi mu doxee jëm ci kawam lan moo fi xew léwatoo nañ ñoom ñaar mais dañuy ñëw ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg mooy faiblesse yi ak point fort yi ñu ñëw ci guy gi nga xam ne moo ñàkk lan lañ jàpp ni peut-être bokk na ci li ko ñàkkloo bu ngeen xoolee ci combat bi Reug Reug day sànni gauche droite lay xeexee gauche droite guy gi moom it mi ngi doon jéem a riposter di jàmm mais coow yëpp Reug Reug li mu bëggoon mooy jàppanteeg guy gi
bi ñu jàppantee lan moo xew bu ngeen xoolee bu baax bi ñu jàppantee Reug Reug dafa jël loxo mais droitam jàpp ci nga xam ne mooy ngembu Gouye Gui jàpp bi mu jàpp ci ngembu Gouye Gui daf ko arrangé parce que moom mbër simple la mais dafa jël beneen loxo bi nga xam ne mooy loxo góosam dugal ko ci biir ngemb li Gouye Gui foofu lan la def dafa jël benn loxo bi mbaar ko ci kaw jël beneen loxo bi dugal ko ci biir mais mujj gi Gouye Gui bu ngeen xoolee continuer lañ combat bi ñu xool dafay rocc loxo bi da ngay gis Gouye Gui mi ngi dóor da ngay Gouye Gui moom it mi ngi rocc di dóor te amateur yu bari loolu lañ ko santoon mooy balaa ngay xeex na nga jàpp ba mu dëgër mais ci biir xeex boobu Reug Reug mi ngi tànte Reug Reug da ngay gis mi ngi tànte foofu gis ngeen Reug Reug dafa daw long ko caxabal bi nag ñu bari defoon nañ ñor na mais caxabal bi mu koy tànte bëggoon na ci am lu mën a mais réussiru ko mais Gouye Gui dafa dawale tànku gauche bi nga xam ne mooy point fort am bi muy teg lan moo xew bi mu dawalee tànku gauche bi xool leen bu baax ñu ralentir image bi ak suñu jinne caméraman ñu jàngat combat bu baax a baax côté droite Gouye Gui bu ngeen xoolee tànk bi Reug Reug bi mu mel ne lu laal tànku gauche bi te laalu ko fi nga xam ne mooy tànk bi nga xam ne mooy tànk bi nga xam ne fi la dooleem nekk Gouye Gui booy xool bii daan dafay mel ne lu toog boobu nga xam ne moom la def ba nit ñi naan combat bi dafa yombul dafa am problème ci côté boobu noonu foorul foofu te loolu dafay am ay firnde yi mooy xool leen bu baax Gouye Gui ni mu daanoo boo xoolee sax après da ngay yaakaar ni sax dafay blessé ci genou bi parce que foofu noonu fooru fa Gouye Gui mën nga ko jël fu nekk ci làmb Gouye Gui mën nga jël tànku góosam tànku góos bi mi ngi laal suuf mën na la ci def lu ko neex mën na ci manœuvrer fii ba suba duma ni doo ko ci daan de mais du yomb dina jafe trop pour nga daan ko ndax bu leen fàtte ni Gouye Gui Ama Baldé ñu dellu tuuti ginnaaw pour ñu mën a xam li ñuy wax nii dafa am sens maanaam tey ñi ngi ci faiblesse bi côté tànk droite bi mais lan moo tax tànk droite bi nekk faiblesse bi lan moo tax tànk gauche bi nekk tànk bi nga xam ne mooy fooram xool leen contre Ama Baldé bi Ama Baldé di tenter di jël tànk gauche Gouye Gui bi xool leen combat bu baax da ngeen di gis fii Ama Baldé mi ngi tenter ay action yu baree bari di jël tànk gauche bi mais saa bu jëlee tànk gauche bi da ngay gis Gouye Gui dafay résister parce que dafay am appui parce que doole ji fa la nekk mais à chaque fois day jël benn loxoom jàpp day am benn moment Ama Baldé dafay lekk tànk Gouye Gui ba mu jeex mais Gouye Gui boobu loxo bi nga xam ne mooy loxo góosam mi ngi sol Ama Baldé ci pokotaan bi donc tey mën ngaa éliminer sama point bi nga xam ne mooy sama tànk fort mais bu fekkee sama loxo jàpp na loxo bi dafay remplacer tànk parce que tey mën nga say tànk mën na bañ a laal suuf mais sa loxo bu jàppee rek mën ngaa da ngay am appui donc Gouye Gui foofu dafa am appui foofu mais bi Ama di ko yóbbu ba Gouye Gui di Ama Baldé di daanu lan moo fa xew ñu continuer action bi ñu xool bu baax ñu xool action jël bi voilà gis ngeen li fa xew ba Gouye Gui bi muy daan Ama Baldé mi ngi utiliser foram bi nga xam ne mooy pied gauche am Ama Baldé mi ngi yóbbu Gouye Gui mais boo xoolee Gouye Gui tànk gauche bi ci boppam moom la jël ràcc ko parce que tànk boobu tey boo ko jëloon di ko sànni tànk boobu lay samp parce que fa la dooleem nekk tànk boobu Gouye Gui mën na ci arrière mën na ci avancer mën na ci dem latéral mën na ñëw ci digg bi boo ko doon mbot bu sampee tànk boobu bu diri ko dara du ko ci fekk moo tax tànk boobu la ràcc ci sotu saako yi ñëw këpp Ama Baldé daan ko parce que dafa fort foofu moom Gouye Gui mais boo ñëwaatee ci faiblesse pied droite bi dañuy dellu combat ak Boy Niang 2 ñu xool combat bu baax a baax Boy Niang 2 Gouye Gui bu ngeen xoolee Boy Niang 2 mooy dóor noonu mooy dugg di dóor di cooxaat dugg parce que jàppante la bëgg mais ci biir jàppante bi yëpp boo xoolee Gouye Gui mi ngi ne tekk di déglu Boy Niang ñu xool combat bi voilà foofu moo ci am solo donc da ngeen di gis foofu Boy Niang dafa daw takk Gouye Gui bi mu ko takkee lan la ko def dafa daw rañaan ko pour yóbbu ko ci côté gauche bi mais xam na ni fii dafa diis parce que Gouye Gui dafa fort foofu yóbbu na ko Boy Niang 2 lekk na Gouye Gui ba mu jeex ci kaw mais mënulu ko dara foofu lan la Boy Niang def dafa bàyyi wàccaat dem yóbbu ko côté droite Gouye Gui mais xool leen action bi Boy Niang di yóbbu Gouye Gui bu ngeen xoolee pied bi nga xam ne mooy pied gauche Gouye Gui laalatul suuf moo waral Gouye Gui dafa jékki-jékki rek maanaam moom boo ko yóbbee ci pied droite bi bu amul appui ci pied gauche bi day mel ni bâtiment bu wàcc lu Gouye Gui dëgg da ngay jékki-jékki mel ni benn bâtiment boo jékki-jékki rek dóor ci bomb buy daanu da nga naan dafa facile parce que foofu noonu dafa faible côté faiblesse am la donc combat bi noonu la demee gis ngeen ko donc loolu dafay firndeel faiblesse Gouye Gui ci côté droite bi mais loolu doyul damay bëgg mu leer man lu may wax damay bëgg mu leer ñu xool combat Gouye Gui Tapha Tine yéen a ngi gis combat bi noonu Gouye Gui Tapha Tine
arbitre bi sifflé na seen diggante ñoom ñaar mais ñu avancé ñu dem ci kanam parce que li ñu intéressé mooy jël bi foofu da ngeen di gis ni Tapha Tine mi ngi jéem a def tout pour jàpp Gouye Gui mais Gouye Gui mi ngi résister combat bi mais li ci am solo mooy xool leen bu baax combat Tapha Tine Gouye Gui Tapha Tine bi muy daw bay jël Gouye Gui ba jekku Gouye Gui ba nga xam ne jàpp na Gouye Gui daanaka ñaari loxoom yépp mi ngi ci biir tànk pied gauche bi nga xam ne mooy fooru Gouye Gui dugg na ci diggante ñaari xarañte tànk Tapha Tine mel ni ku ñuy tegal 16 mais foofu Gouye Gui mi ngi résister mais fan la Gouye Gui perte combat bi xool leen action bi bu baax Tapha Tine bi mu defee meneen bi def demi flexion boobu tànk Gouye Gui bi tegu woon maanaam pokotaanu zone bi mu tegee ci pooj bi tànk bi dootul laal suuf maanaam tëstunu Gouye Gui dootul laal suuf mooy tànk gauche bi donc da koy éliminer moo tax bi mu ko yóbbee biij ko ci côté droite bi rek dara nekkatu fa Gouye Gui dafa màbb comme bâtiment dafay daanu facilement parce que dafa am problème boobu Gouye Gui heure boo ko yóbboo ci côté droite bi buy daanu day xool naka lay toogee parce que tànk droite bi mënul manœuvrer mënul def ay action donc yooyu yëpp dafay firndeel ne rek que Gouye Gui dafa am faiblesse ci côté boobu noonu parce que Gouye Gui seetaan leen combat yi mu yenn yëpp ci làmb ñu Gouye Gui yenn ñëpp ci làmb heure bu la Gouye Gui yennoo tànk gauche bi moom lay samp mais tànk droite bi moom la Gouye Gui di jël bu la yennoo moom la lay dóor tël la pour nga jóg mais bu lay daan da lay yóbbu ci côté gauche am donc moom xam na ni ak pied gauche am bu la yennoon ba ci kaw nga résister mën na tëb ak yow parce que tànk boobu bu tëbee day taxaw mais du ko def ci tànk droite bi parce que tànk droite bi bu sampoo bu tëboo moom day daanu moom ci boppam day daanu bu tëbee parce que pied droite bi dafa am problème def na ko Mbaye Diouf def na ko ama neex Gouye Gui ku mu jàpp ku ne bu la arrêté tànk droite bi la lay sol tànk bu baax bi moom lay bàyyi suuf mooy APM donc loolu dafay firndeel que ni Gouye Gui côté faible sam pied droite bi la léegi foofu nag lan lañ koy conseillé donc lan la ñuy conseillé Gouye Gui ci suñu xalaat bu gàtt mooy man su ma amoon lu ma koy wax dama koy wax ne ko en tant que ci sportif laa lay conseillé parce que doomu aadama bu nekk am nga côté boo xam ni sa doole daf fa tëlee donc da ngay dem jéem a renforcer foofu doole entraînement yi suuf si baax na contact baax na mais am na yenn faiblesse yoo xam ne dafa am muscle yu koy renforcer muscle yooyu yow ku ne xam nañ la ci fonk entraînement utal ay spécialiste parce que nit bu fekkee da nga am faiblesse sa benn côté c'est-à-dire peut-être mësoon nga ci am blessure jamonoy xale parce que tey booy dox sax dinañ gis ni am nga équilibre tuuti peut-être côté bi day gën a ëpp doole beneen côté bi parce que tey say ñaari tànk boo taxawee sax dañuy gis ni tànk bële moo ëpp doole tànk gauche bi mooy ëpp doole mooy gën a dagg ka tànk bële donc lan moo la war da ngay dem seet ay spécialistes yoo xamante ni tey dañu nekk ci salle musculation yi ñooñu ngay dem ñu xool la yóbbu la ci médecin bi xool ligament yi xool problème yi lan la bu ñu gisee problème ba pare dañ la ciy travailler dañuy jël tànk boobu di la ko travailler moom kase di la ko travailler ba mu tolloog beneen tànk bi parce que tànk problème boo ci mënti am bu ñu ko renforcer rek mën na ñëwaat mais tànk bu faible warul manquer doole ñi nga xam ne dañuy am ay problème genou ak yeneen problème xam nañ la may wax tànk bu faible tànk bu am problème warul manquer doole bu manquer doole rek faiblesse dafay feeñ donc sa tànk boobu na nga ko renforcer fooy demati di entraîner tànk bi nga xam ne dara newu ci muy sa pied bi nga xam ne mooy sa pied d'appui di pied gauche foo ci defee 10 sa beneen tànk bi fexeel ba na nga ci def 20 wala 25 au moins muy xaw a ñëw di dab tànk ba di tuut bis bu ñu demee ba tolloo ñoom ñaar rek loo ci bëgg def di nga ko bëgg a def mais tamit il faut nga am ay spécialistes yoo xam ne loolu seen métier la ñun dañuy wax nii rek suñu xam-xamu benn booy nii mais am na ñoo xam ne loolu lañ jàng ñoom loolu mooy seen métier donc demal nga jege ñooñu ñu gën la teg ci yoon bi ci des mooy dañ lay encourager xamal ni la làmb noonu la daan nga daan tey dañ laa daan stade bi yow rek njëkkoo fa daanu sa yeneen moroom daanu nañ fa. mais li lay conseil rek mooy ku ne xam na ni sport moom heure boo daanoo rek coow dafay bari lii la dugg na fii jaar na fa sama classe gi ñoo fiy nekk di wax di wa ko yàqal lii mais bu dugg ci détail yooyu parce que làmb dafa fiir dafa doy waar da ngaa bokk ci gox boo xam ne goxu làmb la ay champion ne fa say moroom lañu ba ngeen di bokk ci làmb yéen ñëpp kenn waxu leen sexal leen kaane ne leen kaa leen bokk ci làmb yéen a jël seen décision bopp ne ay mbër ngeen donc il faut ngeen professionnalisme ci benn côté mooy dégg naa la nga naan jàppale wala lii ci yenn côté yi déedéet d'accord ma parce que tey man su fekkente ni dama bëgg daam ñëw jàppale ma donc man il faut ma jug jàppale daam parce que tey nit ñi mënuñoo am bis peut-être am ngeen benn problème bu ndaw yow njëkkoo dox jéega dem fekk leen seen bis parce que ñoo la njëkk a bëree tey ngay bëree nga bëgg leen xaar seen bis boo ci wéetee yaa ko teg sa bopp parce que yow bi nga xamee ni sa bis mi ngi ñëw
waroon ngaa sos sa dal bett leen may leen surprise dem ci seen bis wan leen ni man kat teew naa ci bis bi parce que damaa am bis mais boobu yaa ngi toog amaana da nga génnoon da nga nekkoon ci ay préparation kon jàppal ni ñoom tamit njott bu rafet boobu nga am yow ba tax demoo amal njott bu rafet boobu ci ñoom. kon sport nañu moytu yooyu muy Pikine muy Parcelles fu mu mënti doon ñëpp xam nañ ni booloo bi dañ koy wax nii rek mais mënul nekk à 100% mais rafetal leen ko rafetal bokk na ci yenn yi jarul di wax ci public parce que bu ngeen ci dugalee amateurs yi dugal ci supporters yi day gën a influencer coow te coow baaxul ci gox donc li ñu lay ñaanal mooy yàlla nga jubóog ñëpp waaye yàlla na jàmm yàgg géej waaye suñu borom defal leen tawféex làmb dekk fa dekk ci yeneen bërëbu làmb yëpp. ñu ñëw ci rëg-rëg mbër la moo xamante si nii tey képp ku bëgg làmb da nga koy bëggee waaye képp ku bëgg cosaanu làmb da nga koy bëggee mbër la moo xam ni li ñuy faral di wax fii ak daanu woo say faay du feeñ maanaam du feeñ bu baax a baax mais loo ci mën a dégg ay performance am mu ëpp li ñuy gis ko ay faayam parce que mbër bu tolloo ci benn niveau ba bu daanoo àdduna bi yëpp reprendre ko di ko teg da lay wan ni kii c'est un champion. man je me rappelle dama toog benn jour ma gis sit yëpp di dugal rëg-rëg daanu na ma seetaan vidéo bi maa ngi nuyu sama grand frère Beuz bu Lutte TV ak ñoom Lamine ñoom Boucar bu baax a baax ma seetaan ko ci ñoom gis ñëpp di yuuxu maanaam ña doon seetaan ca làmb séeréer yi di yuuxu wow ma ne xool vidéo bi nekk boobu rëg-rëg moo daanu Bébé Diène daf ko daan ma ne leen ci gëm kii moo daanu adduna bi yëpp jël ko mel ni roi des arènes bu daanu c'est un champion man boobu laa commencé bàyyi xel parce que man xaw ma woon rëg-rëg bu njëkk donc ci laa commencé xam ni kii c'est un champion di ko suivre ma gis ci moom loo xamante ne lu jafe la tey mbër yu bari tey dañuy favoriser mystique dañuy dem ñaanlu ci waaye dañ koy bërewaale rëg-rëg ko am gàllaaj la mais du bërewaale mystique c'est rare nga gis rëg-rëg ñëw ba ci géew di favoriser mystique bu lu mu la mënti wax bu arbitre bi sifflé fulla ak fayda lay def jom fulla ak fayda dooleem technique am moom lay utiliser ba keroog mu lay daan wala nga koy daan loolu dafa am solo beneen bi topp mooy dafa am mental lu ñuy wax mental de fer tey boo ñëwee ci sportif yi lan mooy un mental de fer nit mënoo nekk sportif ba pare am benn comportement boo xam ne tey lu ñu la laale nga kaas ko lu sa adversaire def nga kaas ko bis boo ci jëmee il faut être prêt ci mental ci xel ci technique ci entraînement da ngay pare sur tous les plans dara du la jaaxal gis nañ ko ci biir géew bi arbitre bi sifflé bi arbitre bi tiragé ne leen fii kii mooy taxaw fii kii mooy tax fee bu mu pertee bu ko neexoon day bañ parce que gis nañ ko fi am na combat yu ñu fi yàggal ci loolu fii laay taxaw mais dañ ne ko yaa perte rek mu dem loolu mental bu fer moo koy joxe ndax tey andi na ay bagages am bëggoon bot cumbukaayam ñu tirage mu perte werantewul dafa dem taxaw parce que am na mental. 2 bi adversaire am amee 2 avertissement moom mu am benn bi arbitre bi bëgg leen jox 3e avertissement yeneen arbitre yi daw ñëw ne ko bu leen avertir bul yàq combat bi ñi ngi féliciter arbitre boobu noonu mais bi ñu ñëwaatee arbitre daf leen mu ngeen di def nii am nu mu wax ak ñoom rek da ngay gis rek arbitre dafa siffler mu dox ci kawam su ko neexoon tey mbër yu mag tey bu doon ñoom ne dañuy tricher ndax mbër gis na ci làmb ji mbër ëppale ko avertissement mu taxaw fa mu taxaw ba làmb ja jeex donc loolu day wane ni moom am na mental bu baax bu ci topp mooy ci biir géew bi avant ñuy siffler dàq na ñi mu àndal ñëpp moom doo mu nekk ci géew bi guy gi ànd nag ñi muy àndal mais mi ngi koy fekki di def li muy def ragalul waxul ci ñi mu doon àndal kaay leen mbër da ngay gëm sa bopp loo ci mën a wax frustration ci mental boobu nga am te buñ ci jugee boo ci saxee même bu la mbër jekkoo ci làmb bu ñëwee du ko xam mbër yu bari ñu ngi daanu parce que dañuy wan seen adversaire laal nga ma mais tey di nga ñëw ci géew am looy wane adversaire bi day jàpp ni sax moom li mu def baaxul fekk baax na mais yow yaa gëm sa bopp donc loolu mental de fer la ñu la ciy félicité bu baax a baax beneen bi topp mooy combat yi nga ñàkk rëg-rëg lenn rek lañ ci gis parce que général bu Malika la Bébé Diène te peut-être loolu lutte simple ak arène du benn waaye dañu gis ni général Malika bi mu lay daan daf la agressé dañuy prip mu daw rek daal sa kaw ngàdd jël rek saax-saaxe la làmb ji jeex parce que bëri simple loon du woon bëri dóor Bébé Diène même chose bi muy bëreeg yow bëri na ak yow waaye tamit dem ngeen ba benn moment public bi favoriser na ko am na nu mu bëreeg yow dem nga ba mer ci benn côté bëree noo xamante ni gis nga làmb ja nu mu jeexee ba ni mu la daanee donc kon tey mën nañ ni rëg-rëg peut-être ni muy waxee sibiti ku réussir merloo ko ci biir géew mën nga am ci moom lu bari waaye lu jafe la ndax rëg-rëg ni muy waxee bokkul ak ni muy bëree léeg-léeg nag ma dégg nit ñi ne rëg-rëg dafa def nii yarawul ni muy waxee baaxul communication déedéet sama classe gi lu leen arrangé dañ koy rafetal waaye lu leen arrangé wul duñ ko rafetal da ngay dem Pikine
tey mbëru Pikine bu génnee communiqué ak gëm boppam supporteru Pikine yi du ñu wax dafa réew dañ naan dafa gëm boppam parce que arrangé na leen. nga dem géejawaay mbëru géejawaay bu daan génn di waxee ni nga xam ne gëm-gëmam la ñoom duñ wax dafa réew dañ naan dafa gëm boppam. nga dem Fass mbër bu fa génnee di communiquer noo xamante si ni dafa gëm boppam duñ wax dafa réew dañ naan dafa gëm boppam mais tey bu fekkee mbëru géejawaay bi moo ko def da ngay gis supporter Pikine da naan kii dafa réew déedéet parce que arrangé wu ko. bu dee mbëru Pikine moo ko def da ngay gis supporter géejawaay ne la kii dafa réew déedéet parce que mbër mi li muy wax arrangé wu ko donc Reug Reug foofu la toll li muy wax dafa arrangé wu ñu bari ci làmb te bul fàtte ni nag làmb boo duggee Pikine daan fa seen mbër dugg géejawaay daan fa seen mbër dugg Parcelles daan fa seen mbër dem dugg Fass daan fa seen mbër soo commencé di daan mbëru gars yi bu yàggee da ngay bëri ay noon Yékini tolloon na fa Balla Gaye 2 tolloon na fa Eumeu Sène tolloon na fa xamal ni nag looy gën a dem yaa ngi jëm ci palier boobu donc gënal concentré wu ci li ngay def xam ni looy gën a bëreeti ñi doon bëgg ngay daan day gën di wàññeeku parce que nag gars yi du ñong nga jeexal leen tey bëri na ponkal yoo xam ne tey bu ñu sañoon nga daan parce que xam nañu seen kaw nga jëm. loo ci mën a dégg rek loolu moom benn complément bu ñu bëggoon def la rek pour décortiquer ko ci yow donc di la féliciter bu baax a baax li ci des nag mooy ginnaaw bu làmb jooju jeexee comme ni ma ko waxee woon sànq faaw ñu féliciter GFM parce que tey lu ma gàtt jël nañ bis bi tuddee ko waa GFM Futurs Médias ñoom ñu jël ko jagleel ko équipe nationale bi nga xam ni ñoom ñoo ñu àndil Coupe d'Afrique bi muy suñu gaynde yooyu suñu lion yooyu donc di leen féliciter bu baax a baax di wax kontaan nañ ci yéen parce que lii rek lañ bëggoon mooy Sénégal au moins ci footballu Afrique ñu doon fi kenn ñu xàmme ñu fi ràññee fi moyen bi am étoile donc tey Futurs Médias bu jëlaatee drapeau bi may ko askan bi ñun ñu nekk diaspora bi nga xam dañ daan jënd code jël suñu xaalis sonn lool di ko jëndee code di seetaan tey bu ñu mayee dañ koy sante suñu borom di wax waa GFM jërë ngeen jëf Mao Cissé man en personne dama lay sant parce que du ma la woowee ne la dañu bëgg a def ak yow live da nga dima amul benn problème Toldo ñun diaspora bi yéen ci ngeen bokk donc fu ma la woowee nga ñëw dugg ci live bi di la féliciter bu baax a baax di remercier tamit Leyti mi nga xam ni mooy ménagéru daanaka mën nañ ni ménagéru Reug Reug la parce que daanaka moo ko yor waaye loo ci mën a dégg rek macha allah waaye it bu leen fàtte benn mbir mooy tey ku ne xam na ni émission bi dafa am ñoo xam ne ñoo ñu gunge muy Tap Seen yaakaar naa diaspora bi ñu bari xam nañ ko rawatina waa Italie nga xam ni tey mën naa ni ñoom dañoo jël raw garde gi parce que tey macha allah niñ koy utiliser ñi nga xam ni peut-être xamaguñ ko rek la ñuy waxal application la boo xam ni pour envoyer xaalis la donc loo mënti envoyer 1 euro rek ngay fay ba boo doon def envoi 1500 sax 1 euro ngay fay te léegi am na ay changement yoo xam ne am na ci yu bëree bëri parce que bu njëkk buñ la mësaan envoyer xaalis dafay dugg ci sa compte international da ngay dem pour mën a wax sama compte international lañ ma ko envoyé ba pare tamit da ngay mën a dem transfert xaalis bi ci sa compte national léegi nag dindi nañ loolu léegi dañ ko def direct léegi bu ñu la ko envoyé day dugg sa compte national directement dootoo jar di transfert xaalis bi ci beneen fond bi léegi xaalis bi day dugg directement ci sa compte bi nga xam ne mooy sa compte Orange Money te kii récupérer xaalis bi kenn du ko dagg dara waaye bu leen fàtte ni GFM mi nga xamante si ni tey général multimédia GM bi nga xam ne tey moo leen may émission bii di xattar bi tey dafa am code promo bu ñuy wax GM 221 boo ko utiliser foofu ñu lay bindal à une condition d'un amico vous avez un code de parrainage boo ko fa dugalee ñu may la 5 euros bi nga xam dañ koy yokk ci sa bonus ci sa premier transfert donc ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen jàpp ci émission bi ngeen utiliser application boobu nga xam ne mooy Tap Seen parce que ay doomu africain rek ñoo ci nekk mais ay nit ñu gëm liggéey ñoo ci nekk donc fii la ñuy jaaree rek tàggatoo ak amateurs yi di wax ni émission bi bu fekkente ni wax nañ fi loo xam ni lu juum la wala loo xam ni vexé na benn mbër moo xam muy Gouye Gui wala muy Reug Reug wala mbër yi nga xam ne tudd nañ fi seen combat Reug Reug daan leen wala Gouye Gui daan leen ñu ngi leen di jéggalu xam ne ñun seeni frère lañu dañuy waxan ci làmb wax waaye mënuñu cee wax ndax amuñu xam-xam bi waaye nag ay sénégalais lambda lañu sénégalais lambda bi ki nga xamante si dafay nekk ci basket bi wala ki nga xam ni karatéka sax am na sañ-sañ wax ci làmb ndax làmb dañ koo bokk dañ koo naanee ataaya màgg ci ak sport boo mënti pratiquer ci Sénégal di nga xam làmb tuuti di nga ci am sañ-sañu wax sañ-sañ boobu dong moo tax ñu toog fii di wax mais teguñu ko ci xam-xam teguñu ko ci dara lu dul wax en tant que sénégalais donc ñi ngi baalu àq ñëpp du nuyu ñëpp mënul ñàkk nag ma nuyu
sama jinne cameraman ñi fi nekk ku ci mel ni benn boy bu bandi bi nga xam célibataire la daam di wax xale yu jigéen ku bëgg jëkkër rek am naa ko fii nii waaye tamit am naa fi beneen boy boo xam ne mooy boy Pape Cissé grand Pape Cissé le Pikinois moom fu mu ma gis ne ma ana Moustapha bandi ana boy bandi bi ma ne ko akay bandi moom it célibataire la nekkul ci tous xale bu jigéen ku ngeen gis ci Europe mu tudd Moustapha jàpp leen nee nañ xaw ma nu ñu koy xar bu amul buum xaru ñëpp la waaye nag taa yi damaa soppeeku nu ko tubaab bi di waxee sa grand homme yaa grand dame waaw dama am grand dame bu ne sama ginnaaw nag di ko nuyu bu baax di ko wax ci olof laa koy wax nopp naa la daal lool lu bari amal jàmm maa ngi nuyu sama xarit italien yi Marco il mio amico Marco ti saluto molto ti voglio bene fra te Saliou Kevin Mike vi voglio bene ragazzi grazie mille a tutti jërë ngeen jëf yàlla ñëpp am jàmm Huy ganis nay yaay boy wal njoy kay jange dotatna sek negi mbaaw meng yo figet du don ma samba de waaw tàggu na sama yaay man tàggu na sama baay nee nañ ma wayal nit ku baax di ñàkk